salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di jox rendez-vous le 18 octobre à Canada Montréal. suñu premier face to face entre Sa Thiès Modou Lo. ci centre Charbonneau. ñi ngi ci woo ñëpp nañ ñëw feete ko ñi ngi woo ñëpp ñu teew déglu kàddu yi may jox Modou Lo delloo ma ko dinaa ko dénk kàddu yi ko mbër mës ta dégg dinaa ko def lu ko mbër mës ta def. boobu yëpp lamb la doy discours boobu affaire lamb la sax. centre Pierre Charbonneau la ñu war a daje Modou Lo ak Sa Thiès ci face to face bu mag a mag a mag mbokk yi maa ngi leen di def rendez-vous le 18 octobre. mbokk yi ñoo ko déggandoo festival international de la lutte sénégalaise à Montréal le samedi 18 octobre 2025 au centre Pierre Charbonneau face to face Modou Lo Sa Thiès combat ama neex coach Bakary combat Boucher Ketchup Badou Zaki Liu Diane Songotine Ada Fass dina fa bëre Fils de Tigre dina fa bëre les billets sont disponibles sur www.buzzpro.com. aja doomu daangu ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw mais Lamine ñu ngi dolli ziar. ana beneen bi. festival bi kay rabal ma. waaw mais macha allah wax dëgg yàlla Lutte TV moom. liñ naan ku yokkul rek yaa wàññi. waaw mais wax dëgg yàlla yokk ngeen seen wane ngeen daal seen bopp. te festival aussi ñu ngi ciy oo àdduna yëpp incha allah ah. ñëpp incha allah ñun mbëru Tëngéej yëpp dinañ def mobilisation. teew fa incha allah. parce que yéen moom waaw ca kaw ca kanam rek. waaw yéen a ngi wane seen empreinte bu baax a baax. waaw ama neex coach Bakary wax ci combat boobu loolu le 18. waaw dañuy ñaanal suñu frère suñu mag ama neex dañ koy ñaanal ndam rek waaw dañ koy ñaanal ndam. mais bëre koo xamante ne xamoo lu mu mënee ci MMA bi rek lañ ko gisoon muy kii muy. waaw ama neex moom comme. MMA la doon pratiquer. waaw ama neex mën naa bëre ku nekk la bi. waaw parce que xeetu bëre yi mu yor la. waaw parce que moom doo ko jekku moo lay jekku waaw kooku mën naa bëre ku ne ku mu xamaa ku mu xamul yëpp. mais dama gis benn vidéo bu mu def démb moom coach Bakary même bu nekkoon ci chaise roulante nee na day daan ama neex avec la manière. ama neex loolu est-ce que wóor na tamit. kan moo def vidéo bi. coach Bakary. mu ne. chaise roulante nee na day daan ama neex non Bakary incha allah ama neex da koy daan dañ mënul wax nag ci lu ñëwagul rek di ci xaaju mais incha allah ama neex da koy daan te ñu ngi koy ñaanal ndam. da nga jàpp ne ama neex moo ko mën. waaw non moo ko mën ci logique ama neex moo ko mën. ah logique bu dee bëre ama neex moo ko mën. loolu mooy le 18 octobre le 11 octobre bi mooy amee fële ci Radisson Lutte TV Awards. gis nga nominé yi. waaw gis nañ nominé yi macha allah. macha allah quoi parce que bon ku wax rek tey ji ku sañoon nag si bokk. mais suñuy frère ñoo si bokk et ñi si bokk yi gis nañ ne mérito nañ bokk si. parce que tey jii saison bu nekk ak ñi nga xam ne ñoo si gën a wane seen bopp ci domaine bu nekk. ci côté chronique ci côté lutte avec frappe ci côté lutte simple ci côté yëpp daal te wax dëgg yàlla ñi ngeen tànn rien à dire. ci chroniqueurs yi tey làmb la ci yan côté mooy ay forum yan côté la ay forum nekk. waaw non xam nga mën nañu wax ne làmb la mën nañu wax ne humour bi. côté boobu da si am ay point. da si am point. ok boo ñëwee si côté humour bi. ok da si am point. malgré aussi si côté analyse bi aussi des fois aussi day génn ay analyse yu pertinente. ok mais boo xoolee si ñu ko gën a xamee mooy si côté humour bi daal. docteur Zil foo ko gis. waaw kooku moom mooy cerveau bi kooku moom mooy cerveau bi parce que kooku moom mën nañu wax ne tey jii avant làmb ci préparation soo ko dégloo rek. doo réer. doo réer côté boobu moom je pense que moom moo leen ci dominé. moo leen ci dominé waaw moo leen ci Xaadim Abo Fiw. kooku côté technique. ok je pense que làmb gisuguma ko ci man pour dire vrai waaw ci côté technique analyse làmb wax lii ak lii te mu am sérieux. waaw xam nga làmb du sérieux rek. c'est vrai. dafa rax yeneen ak yeneen. mais côté sérieux bu doon sérieux rek la ñuy xool ci côté sport. technique. kenn du moom ak ni nga war a aborder combat bi. ok kooku kenn du ci moom. Fadam. kooku mooy saafali kooku moom bon mën nañu wax ne xorom si. waaw ak sañ-sañ bi. côté boobu moom aussi kenn du ci moom. aussi des fois mu dóor bu baax a baax. ci côté mbër mi nan la war a bëree xam-xam beeg yooyu noonu quoi. waaw mais des fois mu yaa ma gën a xam. ok moom des fois mu cokkaas. mais des fois mu saltel daal. wax mbiru boppam. ok kon moo ngi noonu loolu mooy chroniqueur yi. meilleur lutteur avec frappe. gis nañ fa doomu daangu gis nañ fa caatu Yoff.
waaw Caatu Yoff waaw macha allah wax dëgg yàlla mën nañu wax ne saison bi def na saison bu extraordinaire. waaw am ñaari combat am ñaari victoire ak ñi mu daan. boo ñëwaatee aussi nga ñëwaat Franc. bon je pense que moom mooy nekk favori numéro 1. mooy sa favori yow. ci waaw man mooy sama favori. mooy sama favori. parce que ñan la bëreel ak ñi mu daan. c'était pas évident Franc ci carrière am boo génnee ñaar ñi mu daan daanul ñeneen. chemin de la lutte la daan. ok général Malika. waaw moom tamit def na ay parcours yu extraordinaire parce que aussi ku si am 3 combats am ci 3 victoires aussi. nga daan Gora Sock daan Forza daan général. dem Thierry aussi kenn mën loo dindi ci favori yi. ok waaw. Siteu dafa am ñu ni foofu am fa place yow ndax bokk nga ak ñooñu gis-gis. si am na fa place non am na place parce que xam nga lu tax ma ne am na fa place. ay combats la yoo xam ne combats yi mu doon si jël dañ doon wax tey lay dee. combat yi ñu doon si jël dañ doon wax tey lay dee te kenn ki da ko jàpp daan ko keneen ki daanul Siteu par avertissement la peut-être si règlement. waaw. donc moom mérito na amplement. pour jël ko parce que am na ay mbër yu def benn combat Siteu rien que benn combat ak Balla Gaye rek boole nekkat ci. parce que combat la boo xam ne moom ay outsider la si génnoon mu ñëw def si exploit bu extraordinaire. ok ni mu def Balla Gaye ci làmb est-ce que nit mas na ko def Balla Gaye ci làmb est-ce que nit mas na ko def Balla Gaye ci làmb donc nag jaadu na waaw jaadu na ok kon yow su ma la déggee yow nominé yi pour yow waruñu ko natt ci ay nombre de victoire kese non man ñu ko si natta mais dafa mel ni qualité combat ngay waxee non mën na ko si natta boo ko nattee Lamine ci loolu boo ñëwee ay Tëngéej mën nga jël benn mbër boo fi xamul bu def 5 combats waaw am na ay booy yu fi bëree 5 combats. si am na. boo ko génnee day am Lamine boo ko dëggee génnee ci làmb di nga gis benn mbër boo xam ne c'est vrai si benn année def na 5 combats 5 victoires. c'est vrai donc kooku dafay primer ci làmb yëpp mais est-ce que noonu lañ ko war a joxe. waaw affaire bi aussi faaw mu am ay critères pour man critères yi. mooy qualité combat yi. waaw ak qualité aussi journée bi ngay bëre. dafay am solo. parce que moo xoolee tey jii journée bi passé nii Lamine Franc da si bëri ñaari combat yoo xam ne. soo ko génnee ci làmb dina am lu mu manqué. Franc ñaari journée yu mu bëri boo ko génnee ci làmb. si journée yi passé làmb dina am lu mu manqué. ñeneen ñi si des ñëpp seen i combat boo ko génnee ci làmb du manqué dara. ok Franc dafa bëri combat yi ëpp coow ci saison bi ñu génn. mu jàppaleen aussi bëri avec la manière wala ci bopp. ci côté xeex ci côté bëri. donc man boobu. waaw sama favori moom espoir yi nag moo ëpp coow parce que am na ñu jàpp ni Petit Lo am fa place parce que 2 combats la def am na ñu jàpp ni Niang Ballo am fa place. si non bu doon ñoom par exemple amul fa place ñan lañ fay dugala. am na ñoom am junior def na kii bokkoon na ci calaf bi. waaw mais amul défaite dafa am défaite bokkoon na ci calaf mais aussi quoi qu'on dise dafa am défaite te ñooñu nga lim noonu aussi amuñu défaite te dañu wane seen bopp aussi ak façon combat aussi bi ñu bëree. dañu bëri ay combats yu metti ko si mel ni Niang Ballo ay combats yoo xam ne tey jii ay maanaam da si wane ak jàmbaar. aussi mu génn ci. ok Petit Lo aussi gis nañ dynamique bu mu nekk aussi mu génn ci. Bébé Gouy Gui aussi comme ni ma koy waxaat rek man su ma doon jox ci meilleure révélation yi. suma favori moom la. mooy sa favori. waaw suma favori moom la quoi. mais yow def nga 2 combats def nga benn victoire ak benn défaite. waaw mais lu gars yi di xaar. yaa ngi ci entraînement yi comme toujours. ñun dinañ ci nekkoon rek. mais yow nga xam nga sumay sil. ñun neexuñoo ñu mais boo xoolee man chaque jour ñi të. ci làmb laay xëcc na leen kaay leen ñu bëre. ñooñu tamit ñoo naan man kaay ñu bëre. man képp ku të ci làmb rek bu paree pour bëre rek pare naa pour bëre. parce que man lu yomb moom la. mais instant ñenn ñoo të. non mais tey jii fii làmb jàng xam nga làmb moom comme lees rek man damay dem direct droit au but loolu laay def. waaw su ma gisee ne kii suma adversaire potentiel la. raw ma dama naan làmb la dañuy bëri. waaw su mel ni fii sa Balla sama combat ak moom. jaadu. non mais mënuñu ko éviter fii ko mënuñu ko éviter rek mooy man bëru géejawaay bu ma mës a bëreel maa la daal. ma jugewaat aussi juge seen école de lutte bëri faat tey jii école de lutte Balla Gaye boo limee Balla Gaye génn Sa Thiès fii sa Balla. wax nga dëgg Youssou Ndour nga donc man su ma daanee Youssou Ndour fii sa Balla suñu combat taxawoon yàqu. waaw obligatoire la amul ay seega c'est-à-dire. manuma kaa bañ manuma bañ lu jaadu la. comment bu jaadu la. force. mais fii sa Balla instant yii neexul dara de kay instant yii day jàpp di daan rek. waaw mais non lamb noonu la moom jàmbaar la parce que man bëgguma sax du bëree
ay mbër yoo xam ne ay xiibal nañ ak yooyu noonu man bëgguma loolu parce que ñun dafa am style bu ñu am mënuñu bëreeg ñenn ñi. da nga bëgg bëre ku la mën a résister. waaw boo defee mu dindi mu def nga dindi. loolu moo jaadu Lamine boo jugee si Fils de Balla ba léegi Alioune Seye si année balance la jugee mu nekk am style bu mu yor ma am style bu mu yor muy reyante may reyante. combat kawoon. lu tax ñu koy wax nag Alioune Seye par rapport dafa daanoon suñu benn frère Quench te man sama mbokk képp ku ko jàpp daan damay bëgg a dem relever dëkk Alioune Seye loxo bi diis na. muy Alioune Seye non Mbaye Gouy Gui moom saa jigéen la moom dafa jigéen. déet ëpp naa def. dafa jigéen yow xam ngeen loolu sax. ah non Mbaye léegi Mbaye Gouy Gui moo nekk seul mbër si Mbaye dafa daan fii kii ba yàggul dara. d'accord mais boo xoolee contact mu ñëw daan ko d'accord waaw loolu sarax la rek yaa ngi dégg Mbaye Gouy Gui dafa jigéene ci làmb Mbaye Gouy Gui kan nga adversaire ci làmb koo ko wax danga laan bëggu ko barki démb dégg naa ko muy xaw a cokkaas ay jóob de ay lis njaago pour néewal leen doole yow buñ la waxee jaar Yoff nga ne bëggu buñ la waxee doomu daangu nga ne bëggoo Jackson nga ne bëggoo ngay tourné di wax waxu jóob de wala waxu kii xanaa looloy téel leen ma samay morom ma duma samay rakk dafa jigéene Lamine lamb yi fi góor la Mbaye Gouy Gui dafa jigéene lan la wax lu leen ba pare dégg naa ma naan dafa xam suñu saraxaa seeka yaboy la ak seeka c'est-à-dire na ñëwaat dina xam ndax yaboy la wala coof wala yoroon na yaboy de waaw na ñëw ñoo ngay xaaraat ñun ñoo ngay xaaraat léegi yëpp takku nañ di ko xaar na ñëw ma ne na ñëw te moo xam ne Mbaye Gouy Gui làmb yi di góor la bëreel ak say moroom ci làmb Lamine Mbaye Gouy Gui boo génnee ko daanul kenn mare la man Marley 2012 xam nga 2013 laa bëreek moom grand combat daan Marley ba mu daan baaxul Marley bi ñëpp daan la jàppa daan ci làmb boo génnee ko daanul kenn xoolal li ma la wax ñëpp ko jàppa daan daanul kenn làmb ñam la yor bu rëy wax ma kan la daan la mi daan na kii armée waaw mais waaw la tamit non benn calibre bi la armée waaw père yaa ay di laaj armée ban armée la armée benn barak waaw mais ba léegi néewal doole la te ba mu siy daan dañ ne si coono yu bari ba bari daan nga sa gëmee ko gàddu ay siis lu nekk mu gàddu ko jikkoy ragalam yooyu noonu daan nit ki ba pare di nga xaaj c'est-à-dire ak tàppet boo koy wër si làmb damal jàpp Mbaye Gouy Gui nga indi man maa la wax loolu ak ragal boo koy wër si làmb Jacob Baldé dana pare na pour bëre ak yow Jacob waaw non làmb la mais man du ma bëgg di bëre làmb yoo xam ne tey jii dañ naan diw moo xam man bëgguma loolu mais moom jàmbaar la wax dëgg yàlla jàmbaar la moo ne na ay preuve am dëgg yàlla Lamine man déggoo li ma la xanaa samay morom combat der yi ku ñëw pare naa pour bëre ak ñoom ku si parewul ñoom dama lay tegee ne xale bu si pourvé bu nangoo bëre ak man ma ñëw bëre ak moom parce que làmb nekkatul toog di xaar man daaxuma kenn adversaire bu logique bu ne suñ ma ko proposition bu baax damay jël dem ndax léegi d'accord nga làmb ci logique bi muy demee parce que yow aussi bokk nga ci ñi ko njëkk a kaas que yenn xale yi nga xamante ni peut-être dañuy da nga jàpp ni defaguñ seen i preuve excès guñu fi ñu war a egg dëgg-dëgg yenn gànnaay di doon may sens loolu bokk nga ci ñi mbëri ko njëkk a kaas léegi te indiwaat na coow ci diggante Lac de Guiers ak Liss Ndiago logique bi nga nekkoon ndax yaa ngi ci ba léegi Lamine day indi yeneen coow waxuma la làmb la yaaxade day tas gox yi waxuma la làmb la yaaxade Lamine day tas gox yi parce que tey ji Lamine tey ji gox boo fi dem 100% moo fa am muy Géejawaay di Tëngéej di Caaroy fépp 100% moo fa am léegi boo fi demee par exemple nga dem Géejawaay nga gis ne tey ji Lac de Guiers moo fa nekk ay Fils de Balla nekk fa Jackson nekk fa Thiatou Daouda Fall nekk fa Lac de Guiers ne moom pare na pour bëreex Liss waaw maa da day taali xanaa loolu Liss jéggi na ñëpp Lamine dama neex leen de làmba ñun ñëpp ñoo ànd ñun ñi mais ku si am ku si nekk sa kër ngay yóbbu mais man des fois am na adversaire yoo xam ne du ma leen jël parce que damay jàpp ne adversaire u Gamou Gueye la li Gamou Gueye war a lekk su ma ko lekkee mais problème dafay am Lamine dañu wax dëgg gox yi waxuma la sax làmba ji de foo dégg xuloo lii ak lii ak lii ak lii c'est-à-dire Lamine nit du lekk lu dul wërsëgam il faut gars yi di xam bàyyi loolu xel man am na adversaire yoo xam ne si àdduna dara jaralu leen ma jël ko parce que dama jàpp ne Gamou Gueye mii dafa pare pour bëri ak mais Lac de Guiers su fekkee gars yi nanguwuñ ko jël aussi lu muy def waaw mais comme war a liggéey war a yóbbu kër non mais non Lac de Guiers ñàkkul ay adversaire Lac de Guiers moo nekk mbër moo xam ne si VIP amul combat barki dé moo njaay déggoo ama neex toog di ko laaj da nga mës a dégg Lac de Guiers répondre mais dafa am combat xam ne aussi pour promoteur décroché ko du yomb waaw non mais d'accord mais dama ne la Lamine c'est-à-dire wax bi quoi le fait que wax bi moo ne envie xam nga tey jii ñun dañuy wax nii rek man ñi may tënk wala ñi may tënk dañuy bëggante nii mais est-ce que am na promoteur bu ko tëgg mais lu jaadu da nga koy wax
lu jaadu dañ koy wax mais tey jii c'est-à-dire làmb buñ koy wax dañ koy wax ak njàmbaar bu ñu ñi prouvé ba jigéen la c'est-à-dire Eumeu Sène def na ko fi mais ñëpp xam nañ ne des fois combat yu taxaw Eumeu Sène wax na pare na pour bëre ay Alioune Sèye ay Quench mais am na combat yoo xam ne dafay naxaree taxawal ñun comprendre nañ philosophie làmb boobu mais tey jii Lac de Guiers nañ wax dëgg na bëre ak ay moroom moom wala mu bëre ñu sës si moom. kon yow da nga d'accord tey benn réaction bu Modou Mbaye def wala benn docteur Gilles. pardon Lamine gis nga comme man yow mii même boo génnoon wax Youssou Ndour mii dara sa liggéey nga ne làmb il faut ñu comprendre ku si nekk liggéeyam Modou Mbaye liggéeyam lay def. Liss Ndiago liggéeyam lay def. ku nekk sa liggéey bi ngay def Modou si lu mu ne. da si war a ne. lii si lu mu ne da si war a ne mais Liss man su ma rakkale parce que des fois day ñëw fii di entraîner. amuñu yenn relation mais ne revient sur terre. parce que am na communication yoo xam ne boo ko génnee di communiquer sax. te amoo raison. sax nit ñi dañuy xeeb. xam nga lu tax nit ñi dañuy xeeb. parce que mënuma comprendre tey ji nga ne làmba bu dul Lac de Guiers bu dul Balla Gaye ak kan. Gris Bordeaux. du ma bëre. doo bëre mais pour ban raison. Liss xale la man Liss su ma jigéen xam nga la laa koy wax demal nga entraîner ji am doole bëre say morom man su ma jigéen loolu laa koy wax. parce que làmb ji dama lay leen de Lamine amatul dara lu yomb amatu fi amu fi pour Liss xale la boo xam ne ñun chance bi mu am ñun amuñu ko ñoo ko gën a yàgg ci làmb fuuf gën ko bëre ay combat def mais li mu nekk gum ci làmba c'est vrai wërsëg la mais léegi nag bu la yàlla mayee wërsëg nag da ngay xam ne aussi tamit yàggul yàlla mayewul kenn te gisoon nañ fi bàcci seeraat gisoon nañ fi ay tonnerre ñoo fi gënoon xew fuuf na dem liggéey lu metti xam ne ay millions bi mu mën si am si làmb mën na ko am sax bu tukkee Lac Rose bi mu daan rek ba bërki démb bu dul woon blessure yaakaar naa kenn waxatu ko ci la wax mais moo ngi noonu moom laa wax nag donc dara yàggul gis nga làmb dama leex leen de benn 5 ans la benn kii nga wala nga jóge fa keneen génn sa gox 5 ans si làmb kenn xamul woon Liss kenn am na ay mbër yoo xam ne tey jii Liss bëreel na leen petit combat ëlbatiku na ba Liss bëreel leen grand combat donc na bàyyi loolu xel rakk demal nga liggéeyi yaa ngi dégg dem affronter ñi lay wax noonu bu ñu la waxee dëgg sa xaalisu làmb ak say adversaire potentiel foofu la keneen koo fi jël risque la. jërëjëf kontaan naa ci yow doon. jaajëf yow Lamine yéen jaamu ci yéen rek. jaajëf dama war a ñëw nag Lutte TV parce que. incha allah yaa ma gën a xam. waaw foog nga ñëw le rendez-vous. non dama war a ñëw. waaw ay loo ci xam. Youssou nga ne loo xam ci adversaire bi si. waaw Lamine. waaw lii baax na waaw baax na waaw. Lamine. waaw Liss Ndiago suñu frère la. fii lay ñëw ñuy entraîner. waaw. xam nga. waaw di waxtaan si lépp lu bëri ñoo ko fiy defandoo. mais comme li doomu daangu wax rek làmb dafa tëral. su ma la waxee premier combat Liss Ndiago man la Aline Gueye woo maa ko doon adversaire doo ko gëm ba muy bëree Sangomar Aline Gueye man la woo ne ma udalal ma fii adversaire su ma benn booy bu ñuy wax Liss Ndiago maa ko tànnal adversaire barki alxuraanul karim te ñun ñu ngi nii si làmb ji 15 ans te li ko yàlla defal moom defaluñu ko loolu dañ koy accepté ndax wërsëg yemul mais li nga nit ñi di wax mooy xam nga la liy doomu daangu wax na dem entraîné ji xam nga kan mooy adversaire am Diop 2 Lac de Guiers Liss Ndiago mënu si moom ñaar dërëmi Mali gis nga làmb dafa am yoon Liss tey Lac de Guiers bu la daanee da ngay gën a yaaxule Lac de Guiers mënu ko sax yëngal dëgg moo neexul sa adversaire Diop 2 la làmb xam nga boo fa tolloo xam nga fan ngay ut xaalis Liss tey da nga war a am si kër yi rafet yi am si oto yi rafet yi te Diop 2 mën na la ko may képp ku na laan bul bëree Diop 2 kooku sa noonu la kooku bëggu la Diop 2 mooy sa adversaire Modou Mbaye li mu wax dara nekku ci Lac de Guiers Liss mënoo koy yëngal Ada Fass moo la daan te mënu fa dara def na 10 kële te Lac de Guiers moo ko ëpp doole fuuf Lac de Guiers làmb ji moo fi ëpp doole xam nga Lac de Guiers kan mooy adversaire am général Malika bu ko jëlu da kaa ragal. Aaron Thier nu ma leen laay waxee dama ne xoolal réew mu sama bopp dama ne li nga wax amul wallaahi li nga wax amul man maa daan si àddina wala déggoo ma man Bakary du ma ñëw ñu de lamb ju ñëwagul kenn du ko bëre lamb ju ñëwagul kenn du ko bëre